moom El Malick Ndiaye laa koy wax quoi maanaam fii ñi fi nekk ñëpp boo dee xool ay Saloum lañ quoi te aussi tamit ñoom seen dëkk ba problème mu ndox la manqué mun amoon ay ndox maanaam par exemple nga defaral leen ay forage foofu boo leen toogee Bassirou Diomaye Faye président na taxaw dafa fa ay forage yoo xamante ne nii ñoom nan dinañ mën a bay noor ak nawet comme zone des Niayes bii nañ ko defee parce que man maa ngi fii Kayar quoi ñun dañuy am ndox noor ak nawet ñun problème mu njaay ak jiw yu seer la ñuy jàmbat quoi mais ñoom nag problème mu ndox la amul xam nga di xaar mu taw pour nga bay loolu àdduna da ngaa dépassé moo tax boo leen toogee moom bu yóbboo tamit Saloum moom bu leen ko fàtte quoi parce que boo dee xool Kaolack Carrefour la quoi kuy dem di nga fa jaar kuy génn di nga fa jaar kuy ñëw di nga fa jaar quoi loolu nag ñooñu il faut nga jàppale leen tamit ñu mën a def comme ñii waa zone des Niayes bi di def quoi di mën a bay noor ak nawet bu ko defee ñoom ñu gis seen bopp si réew mi bu baax comme ni ko réew yi comme sa waay ni ko zone yi région yëpp di defee quoi vraiment loolu moom da ngeen si bàyyi xel quoi vraiment